yaakaar naa yéen ñëpp dégg ne lii ngóor siy wax. ñi bàyyi nañu leen ndax réew mi duñ ko joxe kuy saaga ak a xuloo ak a dàmp lu guddi yow di nga koy jotoo ko ci xuloo jotoo ko ci xeex jotoo ko ci saaga ñëpp d'accord nañu. dama yaakaar ne nag daxaa xamul la bëri Macky Sall ne li ngaa wax ne mosoo xeex moo jël réew mi mosoo wax xeex leen mosoo wax nangam ak nangam li ngaa wax de moom amul ndax 2011 ñun fii lañu fekk. te waruñ nangu li mu bëgg a def mu def ko ci Sénégal kilifa yi nag kilifa diine yi war nañu wax kilifa yëpp war nañu wax ndax bu ñu waxul léegi ce sera trop tard maa ngi ñaan aussi parce que li mu bëgg a def confrontation dana am c'est inévitable. keroog ba moo taxawloo yooxu naan kilifa diine leen waxaa Abdoulaye Wade moomu réew mi bala joxe ordre gendarmerie ne bés bu ngeen amee fu ngeen di féete leen si askan wi loolu fii la ñu fekk 2011 yàggul dëgg la nag daaw xeex ñun ñoo la kaa xeexal ñoo la wàcc si terrain bi la xeex la preuve moom ba nit ñi waree dem xeex man laam laa jël dem place de l'Obélisque au moins sax Moustapha Niasse bu ñu si tolloo yoroon na xeex wane ne moom daal xeex Moustapha Niasse taxaw fii di lémmi di wax naan ay kuy dàmpalu duñ jox réew mi kuy dàmpalu ak kuy saaga mais dàmpalu moo gën jox réew mi kaa xamante ne dala protéger ay sàcca la protéger ay trafiquants de faux billets si am réew fal kaa xamante ne dala corrompre réew moomu tant que mu ngi mel noonu ñu ngi kaa jox président réew moomu dala dellu ginnaaw ni aw taat ñàkk njariñ ñàkk jom parce que moom mu ngi fi gën a toog mu arrangé leen yéen sa genre bi la fi saa waay toog mu gën leen a arrangé jël ay askan di leen ko jox parce que da ngeen kaa waxal wax den ña réew mi moo laaj changement te dina am par force te mu sell mi moom di ngeen ŋaan mu wadda leen nii dëmm yi sax duñ ko def